defoon nañ ba mu baax bàjjen yi defoon nañ ba mu baax. maa ngi nii soo maa ngi ne rees nag jàmm ak salaam. waaw maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare faale di sant yàlla bu baax bi ñu ko fekkee tal ko di ñaan yàlla yàlla na yàlla barkeel doom ji def ko magum lislaam di kontaan bu baax si ndeyas xale bu yaru la sama doom la mais ku yaru la macha allah amul benn jalti respecté na mag faale na mag jëkkër ji naka dand ma macha allah kontaan nañ bëgg ñëpp wax dëgg yàlla waaw ñu koy ñaanal gudd fan ba ànd ak wér doom toog ba seen doom bi di leen teral waaw amiin amiin man maa jaam de maa ngi nii di jaam di ñaanal sama jaam bi rek sama sang bi di ko ñaanal rek ma am jaam weer a weer de topp waaw xalifa nee na yëpp ay daal الله أكبر آمين يا رب آمين يا رب kon baax na tudd na ko Daouda Bachir frère ak bidaay Daouda Bachir moom moo ko moom mii baayam moom mii téye naa ko maa ko daan si waaw baayam bii nii nii téye naa ko ci néegu may kii bàjjenam boot naa salaamaaleykum ñaareel ba tamit salaamaaleykum ñaari kaset ñaari kaset waaw magam la yàlla xale bi dund ba ñu fekkee jëliñam Aliou Ndiaye bay ko waaw moom mooy wax Aliou sama asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk turam ak santam. kontaan nañ trop di ñaan suñu doom bi ñu tudd nii yàlla na ko yàlla may gudd fan. toog ba koy ñaanal. ba koy ñaanal soxna. li tax ma kontaan nag Alaaji ak Daouda man góor gi Ndiaye mooy sama pap ñoom Aliou Ndiaye moo leen jur. Aliou Ndiaye ni mu toppoon si góor gi Ndiaye ñoom noonu lañ topp si ñun lu xew ñu kii ñu jox ñu cër ñu amate ay civilité yu bari suñu biir Aliou Ndiaye mii tudde na Mame Ndiaye doom mu topp si Fane Ndiaye sama mag Ousmane Ndiaye tudde na Fane Ndiaye mii doom dara masul ñaaw Alaaji mii tamit ñëw na jox Aliou Ndiaye bàyyi la ko doomam Kandé Kane yaay suñu yaay la woon si lépp toppoon sama yaay nag def ko comme magam ñu nekk dëkk dara masul ñaaw ñun ñii ñun wax Fane Ndiaye ndeexar yi dara masul ñaaw suñu diggante ñu sant yàlla nag waaw kontaan nañ daal kontaan nañ Daouda itam li mu am ñu mérité na ko parce que moom mënoon na xool ne ñun ñii yàlla bàyyi ñu mais moom chaque koor
ñun suñu famille ñëpp lay jox ku nekk du bàyyi kenn nag yàlla yàlla yokk ko tër alaaji yow ñu kontaan nañ si yow su doom ji yàlla nga toog ba ngay may soxla kontaan nañ jërë ngeen jëf jërëjëf waay asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla man maay càmmeñu Yaasali waaw di jaayu Ndeye Assou ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di ñaan yàlla yal na yàlla defal jàmm di am mbégte bu rëy rëy tey jii ñu bari gisoon naa leen si takk bi tey itam gisaat naa leen donc lii rek day wane ne ñun lañ doon ñaan ba ñuy maye xale bi moo doon ñu dajawaat fi yàlla def na ñu dajawaat fi si ak yàlla def na ñu dajawaat fi tey macha allah li ñu fi daje aussi di lu am solo mooy ab doom te ñëpp képp koo xam ne yaa ngi am nga soxna rek li ngay ñaan mooy takk ndeer tey moom macha allah Moustapha ak Ndeye Assou am nañ takk ndeer donc alhamdulilahi rabil alamin di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di wax ne yàlla na leen yàlla defal jàmm xale bii yàlla na doon xale yooyu nga xam ne ñu ngi leen jëli sa arrache wàcce leen si suuf yàlla nañ doon xale boo xam ne bu fees dell ak ñam ëllëg si biir bu bàyyi léegi yaay yi demee ba mënatuñu moom mu mën jël relève si barke Seydina Mouhamed alayhi wa sallam Moustapha nag ñu dañ koy sant parce que du man maa ko wax kooku Yaasali moo ko wax Yaasali moo ne Moustapha da koy sant parce que Moustapha bi mu ñëwee si kër gi ba léegi macha allah yar leen woon teraanga ak bëgg kër gi bëgg xale bu jigéen bi aussi donc yu mel noonu bu la ko ku góor wonee da ngay am yàqin ne vraiment kii ku baax la te ñun xam nañ ne Moustapha ku baax la macha allah rabbi li ñu koy ñaanal rek mooy moo xale bu jigéen bi yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm ba lépp lu ñu bëgg rek yàlla defal leen ko si barke Seydina Mouhamed te muy doon seen njëriñ ku jigéen ko aussi sama jarbal la du tàggee na may wax rek mais ku baax la ku jigéen moo ku baax la ku mën a sëy la parce que yaay ji ku mën a sëy la yaay sama jigéen la te xam naa ne ku mën a sëy la donc moom tam xam naa ne ku mën a sëy la bu toppee tànku yaayam rek incha allah rabbi dina sëy ni ngeen ko bëggee yéen macha allah te moom tam ku baax la parce que bi mu diisee sax baay bi dafa wérul mais moom moo ko doon jël di ko yóbbu ba hôpital macha allah moo daan jël chaque jour mu jël ko yóbbu ko hôpital pour muy def ay traitement am donc ku mel noonu day wane ne bëgg na njaboot te nit ki moo defe naa ne boo bëggee sa waajur rek defe naa ne desul trop dara donc vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla moom tamit li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal di jaay rasulillah yéen itam di mbokku Moustapha yéen itam dañ naan nit bu baaxee nañ la ndax mbokkee te gëm naa ne Moustapha ku baax la parce que yéen ñi fi tooy ñii yëpp vraiment lii day wane ne Moustapha ku baax la parce que Moustapha bu amoon feneen fu mu jaar yéen ñi ñëpp kenn du leen gis dem fa gisoon bañ koy maye ba léegi maa ngi gis leen ak ñeneen ñu si yokk donc Moustapha aussi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu mën tey yàlla na mën ko ëpp di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp nag di sant ñëpp nag. sëriñ bi. asalaamaaleykum. man ñi ngi laa sant ba jën ñi ngi. waaw alors asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm yal nañ fi teewaat ay liggéey déwén yu bëree bëri yal nañ fi yàlla may bakkan ba ñu teew ba gis xale bii ñu koy may jabat di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kay soxna si pare naa macha allah. salaam mani. waaw. maa ngi nuyu ñëpp. macha allah ñu ngi lay nuyu. di gërëm ñëpp. di sant ñëpp. yow càmmiñu Yaasali. waaw man càmmiñu Yaasali. soo waxee ci Yaasali. man mii dama ciy wax. ndax moo ko wàccee. kër Umu Xayru Géey. macha allah. may jaamu jëkkëram. Yaasali di fa sëy. seru fa sànq fa. xale yi juddu sama kanam. Yaasali di ku baax. ndey doo di sama doomu nijaay. Yaasali ku am fulla nag. ku am fayda. ku rek lekk. Yaasali xale bi Youssouf Amad di maamam Youssouf Amad di sama maam. xale yii ma jur leen Alaaji bu Tabaa mi sama mag yar ko waaye xale yi dama ne zéro pour cent ko. ni Yaasali baaxee noonu la yaay xale yi baaxee sama mag yal na yàlla yokku leeram. yal na yàlla yokku leeram. ñu tudde ko ñaari ñu baax. Basiir mi ñu ko tuddee moo yar muj tabaa maa topp ci moom daada sàmb mii maa ko yar ñuy xale yu baax na ñaari famille yu riis daal ñoo daje Xalifa Jàllo mii di sunu doom léegi loxo Moodu Kan moom la lu mu wax nun moom la nu wax lu nu waxul waxuñu ko Jàllo di nit ku baax di gor ma yar ko mu mo xale yi di leen jiite Ali Mbay Kan maye
bokk xale bii seen ñaari maa bokk ndey baay ndax moom mii Youssou Bamar lay maamam Abinte Gueye moo jur Youssou Bamar jur Binta Faye muy maamam ñu bokk benn ndey fii ay famille rek fi nekk mais ñaan ci yàlla suñu borom yàlla buñ ci réccu dara man de bi ma ñëwee fii la takk sama xel dafa dal ndax dama ñëw waa Mbengue ñi tasafu ma te alaaji bu fi defoon defa dinaa am gàcce kon naa ma gàcce torop waaye yaa sali man gërëm naa ko man faama kat di ko sant yàlla ko yàlla may wér dara ngay dara daaw nga ak alaaji Moustapha ak sama nijaay Souleymane kooku spécial gërëm laa koy beral sama nijaay Souleymane spécial gërëm laa koy beral ndax moom day suñu sangu yaay mais dañuy bëgg xeebal ñu dara man dama koy fontoo du ma ko woo mu ñëw moom ak frère am naam wérul sax mais da daan topp si ginnaaw waaw tonton Adila moom tamit mention spéciale yàlla la yàlla fay ndax maam Faat Fay moo bëggaloon sama bopp maam Faya lu mu bëggee sama yaay noonu la maam Faat Fay bëggee sama yaay bëggee ko ay doomam bala moo lekk dara sax tegal ko daaw la ba mu ñëw boo waxee mu naan ko alaaji daaw waaw noonu la ko tuddee woon boo waxee mu naan ko alaaji Moustapha moom nga mas waaye man daaw la mooy sama jëkk yal na yàlla fay la gërëm suñu doomu ndey ji suñu taxaw mu taxaw ak suñu dëkkandoo yëpp ak suñu dëkkandoo suñu doom baay yi moom waxaalew ma leen xeebal luñu suñu dara bañ nañ ko ba tabaski bu ñu ñëwee sa kër ga ñoom ñëppay ñëw ndax ñun tabaski Tëngéej la ñuy tabaskee ñun ñëpp mais fa la ñuy fekk Dior Thiam jërëjëf te noonu leen a fay doom moom maa la yaay sama doom waaw yaay sama doom waaw yaay sama doom waaw jërëjëf waa kër Fatou Gueye nga ne waa kër Fatou Gueye nga ne toog sama càmmeñ nga ne toog Amma Thiam waa kër Fatou Gueye ñoom ñëpp ñëw nañ ki fi nekkul rek moo ñëwul jërëgeen jëf yàlla yàlla fay suñu waa koñ bi ñoom gañ génn ak gañ Alaaji Daawda nuyu naa la. waaw suma mag suma baay bu fi nekk. waaw may wax. sama mag sama baay. waaw lu wax Alaaji ngay àll mais li ma war a wax du ma ko wax may bàyyi sama mag. gañ wax ko waaw wax ko. mën naa si nga diggante Alaaji. waaw dana nekk dëkk bee rafet di tabax ko Matar dëkk baa rafet Seydi Thiam asalaamaaleykum. maaleykum salaam man lii ma fi tax a ñëw dëgg dëgg. ñaar ñi de kan moo ko man sama xarit baa tax ma leen toog damay ba koy mi amul sachet salaamaaleykum. maa ngi jéggalu. lii ma tax a ñëw dëgg dëgg. Alaaji ak ay xaritam. ñoom Muntaga Balla Thiam Daouda Nene Diop ñoom ñëpp noo yabandoo màggandoo si koñ ba di ànd di fo nu doon ay xale yu nga xamante ne man dañ may réconforter parce que bii nu dalee ànd ba léegi dara lu ñaaw mosul am seen diggante. Balla Thiam boo gisee ñëwul dafa feebar beneen xarit seen beneen xarit moo ko jël nen ne pour di ko yóbbu hôpital chaque jour muy faju yal na yàlla fëgg bopp bi man ko tànn mais ñoom daal li ma mën a seede si Alaaji Njaay ak ay xaritam yal na leen yàlla gën a defal jàmm seen àndandoo rafet na lool Papa Jean ñoom waa 27 waa marché ñoom ñëpp nooy nekk xew bi moom xam naa bu doonoon Tilène macha allah mais fii moo gën a neex tamit Tilène parce que fii lañu amee
doom xale bii nu tudd yal na ko yàlla musal si cat yal na ko yàlla musal si làmmiñ yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sàmm ba ay waajuram ak ay mbokk waajuram fekkee njëriñam leneen lii ma siy teg mooy àndandoo boobu bu amee dafa am fu mu jógee muy njéeneen ak kaneen man mii suma bàjjen suma tante Fama Kan mii jàngee naa fa alxuraan ñun ñëpp fa la ñu jàngee mu doon une famille bu nga xamante ne exemple la si Médina ku leen xam si diina nga leen xamee ku leen xam si alxuraan nga leen xamee ñoom ñëpp bas mi nu tudda léegi suma yaram dafa daw maa ngi xool nii kanamam kon boog bii famille la àndandoo bu baax la yal na yàlla def jàmm wax ji mu noonu la gën a neex bu fekkoon ne danoo dégloo lu am solo la parce que lii mooy indi mbokk yu dëgër suma sœur bi Njaay ñoom ñëpp ak suma jigéen yi yëpp di leen saa yi ma yeewoo tabax ban fay tabax xam naa moo tax mais am nañu contentement lool si famille Kaneen am nañu contentement lool si famille Kaneen yal nañu yàlla yokk defal jàmm yal nañu fi tegee si ay liggéey yu am solo mun tagaan nii du suma rakk nu ma jël lii wanee na ko wante maa ngi koy xamal nee na moom ak ay xaritam na ngeen gën a jàpp ndek na ngeen gën a jàpp àdduna dara du fi dara lépp ay jeex kon nañu rafetal ngeen àndandoo si jàmm yàlla sàmm seen njaboot surtout ñun presque. maamam ak samaam benn la Youssou Baba rek ma jigéen ma biige jëy benn la léegi bu yëpp a benn la kontaan naa trop bi jërëjëf yàlla yokk ci Souleymane man Diallo. sëriñ Jikki pour Bada Rassane. ma ci siin. ma ci siin. sama sant sama xarit. lii nii mbooloo mi leen sant bu baax di leen gërëm bu amul àpp nag parce que nit soxla oo la nga ñëw bàyyi sa soxla ñëw fekk si ko daal ko bësam jël fa parole wax loolu góor moo koy def yàlla leen boole ci anam fa leen yàlla boole sori na jiitu na leen seen dund ca maam yàlla ñii gërëm xale yi bu baax gannaaw Fama bii toog di gan di seen baay seen ndey Fane Ndiaye lañ ci jiital parce que Fane Ndiaye li ñu koy gërëm moo leen mag parce que bu waa kër Sëf Kan moo ci mag uuf leen ñoom ñëpp boot leen te leen uuf boot leen uuf na leen ba ñëwee bu nekk mag mu boot leen xamul ku ko mat xamul ku ko mat yëpp ñu koy mën yal na ko yàlla jël yal na ko yàlla jéggaloo yal na ko yàlla defal natt baay bu kawe li mu def ci njabootu ndeyam ak baayam bi yal na ko fay nga looy sant keroog ba ngay mayee sa xale boobu nga yoroon ci tënge wallaay keroog waxoon naa la lii dinaa ko répété waat jërëjëf di la sant ñëpp xale yëpp wala ñëpp ba ci goro yi Alaaji Daawda Géey mal ñu koy boole Daawda Géey ñaari Daawda la am da ngeen di séparé Daawda Géey ak Daawda Ñaay dafa am Daawda Géey am Daawda Ñaay Daawda Géey mu ne goro la waaw mais Daawda Géey mooy Alaaji Daawda Ñaay lañ ko tudde Daawda bi Daawda Sàmm bu doon xaritu baayam ñu ànd guddee bëccëg waaw Daawda Samba ak Aliou Ndiaye maanaam dina lakkal sant boobu ñuy wut si ndey gan. jaay loolu rek jaay loolu rek di jaay noppi. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi maa ngi nuyu bu baax mbooloo mi salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi maa ngi tudd Alaaji Daawda effectivement jërëjëf Souleymane jërëjëf maa ngi nuyu bu baax mbooloo mi maa ngi tudd Alaaji Daawda comme ni nga waxee man maay denc Marème Ndiaye Male bokk ci famille bi maa ngi nuyu kilifa gi Diallo Khalifa Diallo di nuyu aussi tantam fële Fama Kane di féliciter
féliciter Alaaji Moustapha ak soxnaam di ñaanal xale bi nga xam ne moom lañ génte tey yàlla na nekk xale bu mag nañ ko toog ñëpp nekk xale bu nekk jullit di témoigner aussi ci nekkinu xale yi Daouda Ndiaye maa ngi koy féliciter ci tur biñ ko jox ndax mérité na ko ñaawul digganteem ak frère am mun naa témoigner ne déggoo bu mat moo fa nekk parce que maa ngi ci famille bi dëkk plusieurs dizaines d'années xam naa ni ñu nekkee te loolu yëpp aussi loxo Fane Ndiaye jóge aussi bi nga xam ne féete leen fu nekk de surtout depuis ba fii seen yaay jógee béykat donc loolu yàlla na sax maa ngi koy ñaan et que voilà mbooloo bi rafet na tey maa ngi leen di gërëm di leen sant beneen yoon merci bien. magam bu góor sama xarit la woon Chamsidine seen bi ngeen di def conférence nekkuma fi mais dañ ne ma Chams lañ ko tuddee ma ne man de bu ma mënoon a naaw rek dem Dakar dinaa naaw dem Dakar ndax kooku sama xarit la sama doomu nijaay la mais sama xarit la yal na yàlla yokk ka leer yow nag feddali nga yëpp ndax man mii nañ taw ma woon ak yow ndax dégg naa yow nekkuloo fi woon mais am na benn jour nga ñëw buntu kër ga taxaw nga lu ëpp une demi-heure fa la ñu miinantee di waxtaan saafunte te loolu boo rëyoon rek romba ma dem ah dama naan la Seydi Kane rek dem jërëjëf kan yal na yàlla yokk seen fan ndax ci wàllu wóolare man tey ko ndax Fama mi moom sama yaay ñoo bokk baay ak ndeykat diggante bi yàgg lool te may mën a fay ñu jur Fama jur ndeykat tubaarkàlla ñu bokk ndey nag bokk baay wóolare waaw ci laay waxee man sama kàddu xale yi nag tubaarkàlla jël Fama def ko ndey def ko baay bokk moom lépp ak njabootu Fama sax tubaarkàlla sama xale te ba kon wóolare bi dafa continuer di dox yaa Fama ma ñëw ñu wóolare bi dafa continuer di dox waaye samay waajur ci kër ak ñoo àndoon ak may mën a fay ak Moustapha ci kër ga la ñuy juddoo ci leen ba ci leen xatee ci kër mu mojoon alsan bi ñu bokk ndey nag bokk baay xale yi nag doon suñuy doom ndax suñu mag moo leen jur tubaarkàlla ñu am fi cër nag cër bi ñu fi am nag tubaarkàlla moo waral suñuy teew Fane Ndiaye mii toog tubaarkàlla Fama ko yar may mën a fayee maamam moo ko jur moo jur ndey kan tubaarkàlla mu boot njabooti Fama jooro ngi nii toog kon mbir mi sotti ci rek la ak def ci tubaarkàlla bàyyiwu leen ma benn yoon nag su xew amee ngeen ne ma ca ba kaay lu ma doon def dama koy bàyyi ñëw ci bés bi tubaarkàlla sama xaalis bi yal na yàlla guddal sa fan kan ñi ngi génn àddina yal na leen yàlla xaare àjjana siyaare bu baax a baax a baax damaa bëgg a wax ñaari kàddu rek jëlee ko ci ki nga xam ne moom lañ leen may muy Ndeye Assou Ndiaye ndax ñu ay goro lañ ci kër gi fekk juddoo yaa Sali ak Moussa Ndiaye seen goro dañ ko tuddee muy yaayu yaa Sali waaye xale bi leen may am na sutura am na teggin yar nañ ko may wax ne ñoo ko la ko baax su ko fa waati yóbbuwoon mu jur fa gaynde doo arrière mètre yàlla mag moo nekk si moom yàlla ko yàlla sàmm yàlla ko yàlla guddal faram yàlla ko yàlla moom dëkk bi safa fu mu jublu yàlla fa bëri suñu borom tànn jaay seen taam Gracias, Tani.
Awaye,